bëgg nag méga meeting ndax dañoo tuddoon méga meeting daal ci def benn Kër Massar mu mel ni dafa xaw a yëngal gaay yi boobu ba léegi dañuy def méga meeting xam naa liñ ci def ci ay millions wala ay milliards war naa bëri ndax koo xam ne munoo woo nit jëw coobareem lu dul faw rek nga génne xaalis bu bëri pour xale yi doon paasu Mbàkke ñëw wuyu si la ñu ne nag léegi bàyyi nañu méga meeting ñun giga meeting lañu bëgg a def moo tax ñu ciy woo Sénégalais yëpp nag à commencer suñuy partisans ñëpp kenn ku ne ci sa parti politique suñuy sympathisants waaye bépp Sénégalais boo xam ne situation jaaxal na la dama gëm mooy daanaka Sénégalais yëpp ñu daje fa ci li ñu tuddee giga meeting ndax aw askan mooy fajal boppam daju kanamam aw askan mooy jël destin en main aw askan mooy wan boppam waaye won adduna bi ni am na dignité am na maturité waaye am na détermination ba li nga xam ne constitution jox na muy souveraineté mu mun ko exprimer te loolu dafa am nu ñu ko ci wonee mooy ñaare nit ñi woote ñu dañuy dem coup d'état pour daaneel ki fi ne wootewuñu guerre civile waaye constitution ci bopp moo ne am lu la neex am nga sañ-sañu wane ko bokk na ci ñu koy wone mooy dajaloo fenn nu daje bi gën a yaatoo rek muy gën a doon ndarga ci ñi jor réew mi waaye ci àdduna yëpp ndax àdduna dañuy suivre keroog Kër Massar bi àdduna yëpp ko suivre télévision yëpp ko wone ñëpp xam ni Sénégalais yi nag la ci ëpp bokk gëm nañ ni lii échantillon rek la ci waaye d'accord ñu ak nii Macky Sall yore réew mi moo tax bu ñuy woote dafa am léeg-léeg nga woote mu am Sénégalais yoo xam ne ànd nañoo yow dañ koy neenal jàpp nañ ni garaawut toog fi ñu toog naan ataaya wala nekk ci yeneen loolu dooleel Macky Sall la waaye wàññi doole opposition bi la yàgg naa wax ni bi dajalee 500 000 personnes daje fii lancé Macky Sall message nañ gëm naa ni mu doon def lu mu sañoon benn dina ko xoolaat ci genn wàll moo tax ñu ne daje dafa am solo giga meeting lañu bëgg boo xam ne képp koo xam ne la ñuy wax ñun bokk nag li nga gëm na nga fexe ba yeewi bés ci bés boobu ñu daje ñaareel bi mooy ëllëg sa 15 am na ay marche yoo xam ne dinañ ko organiser ci l'ensemble du territoire national muy Sénégal wërngël këpp déposé nañu ci 46 départements yi daanaka marche la yoo xam ne yu ñu fas yéene organiser la pour dénoncer li nga xam ne moo am ci réew mi ba ci njëkk mooy jàpp te tegul ci yoon te ku jàpp ni acteur politique kese la wala kese la nax nga sa bopp ndax saa su ne ñu jàpp journaliste wala ab bokk ci société civile bi wala keneen ak keneen ñaareel marche yooyu mooy justice bi nga xam ne ñu koy instrumentaliser di ko fooye ngir rek di ko lu ci régler ay compte ñi nga xam ne bokkuñu kàddu Macky Sall loolu dàkk fi ñaar yi nag ma wax ala kulli xaal dañ koy amal meeting bi nañ ko amal inshallah rawatina marche yi parce que Macky Sall moomul réew mi de moom saa su bëggee jóg dem du laaj autorisation ñu ko neex mu dem fu ko neex mu dem dajale ay nitam wax politique bu nga gëm loo nit tournée économique moo ko tax a jóg tournée économique lan moo ci dajale ay nit Sédhiou naan leen li ma ñàkk métti na maag liggéeyu leen loolu ban rapport la ma tournée économique ay nitam chaque jour ñu def meeting fii Dakar ak ci biir réew mi
ba pare ne opposition naa leen tënk ba kenn du def meeting loolu jeex na fi. bu soobee yàlla le 15 bëgg na ko bañ na ko dans les 46 départements du Sénégal mën a am manifestation. avec sans autorisation. ma wax ko mu leer te man mii maa joxe ndigal en tout cas ku bokk ci man dégg ma man maa joxe ndigal bu ñu leen autorisation marché leen bu leen ko joxul marché leen. bu ñu amee ku ñu jël si nañ ma jël si. parce que ci suñu constitution la ñu bind ni nit ñi am nañu droit rassembler manifester wu marche. kenn demandé autorisation da ngay yëglu. interdiction bi exception la te dañ ko war a motiver chaque jour ñu ne trouble à l'ordre public. mais yi ñu autorisé ba mu sam trouble à l'ordre fan ngeen mës a gis manifestation autorisée ñu jege si ñu ne nit ñi xeex wala toj nañu wala lii. saa yu amee rek interdiction moo ko andi. kon ñu autorisé Macky Sall lay waxal. Macky Sall ci boppam lay waxal. ndax préfet yi ay suq lañu sous-préfet ay suq lañu ñuy def. Macky Sall lay wax autorisé nga bu soobee yàlla marche am na dans les 46 départements du Sénégal. Macky Sall dootul may dara jeex na. 12 mois yi di ñëw lu ko mbir mi jaral nañu ko. parce que nag yéen yi ñàkk fulla la. kon ñuy woo Sénégalais yëpp. ci rassemblement 14 Yewwi Askan Wi. waaye di leen woo ñoom ñëpp. ñu génn massivement ci marche 14 yi. rawatina nag marche 15 bi. rawatina nag ndaw ñi. toujours ma dellu si waxtaan ak yéen. ndax yéen lañu bëgg hypothéquer seen avenir. Macky Sall lan la fi def ci réew mi. nañ ma ko wax. nee nañu Macky Sall dafa am ban bilan la am. réew mi am na ay usine. réew mi mbay mi dox na. napp gi dox na. càmm gi dox na. réew bu amul loolu réew moom existé wul. ñuy nax nit ñi ak ay tali. ak ay stade. ñu ne Macky Sall liggéey na tali yoo xam ne benn bàyyi na fi ci bor bi Malick Gakou doon wax. say sëtëki nañ ko fay. ba pare ñu surfacturé ko. mooy lu naroon jar fukk. ñu fayloo ko Sénégal ñeent fukk. xaalis bi koy damm di ko dugal seen i poos. nit ñi bëgg ñu Macky Sall am na bilan. ñaata ndaw ñoo am liggéey soo bëggee xam na am na am déet. mooy ñaata nit ñoo am xëy. ndax ku am xëy moo yóbbu dara këram. waaye ñu nax la di la tabaxal boo gisee mi ngi rey boppam pare BRT balaa 4 avril. pour ne Sénégalais di ma liggéey. li may laaj Sénégalais mooy ñaata Sénégalais ñoo am liggéey ci 12 ans yi. baykat yi tey mbay mi dox na ba ñoom ñu yëg ko man de maa ngi tourné ci monde rural waaye li ma fekk mooy xiif ak sonn ak ñàkk jiw ñàkk engrais boo bayee ba pare doo jaay wala njëg bi fay baaxul. nappkat yi dinañu recevoir problème yooyu moo am. mareyeurs yi transporteurs yi artisans amul benn secteur économique booy jël Sénégal ñu ne dox na. bilan nag fan koy nattee mooy réew mi ndax koom-koom redressé nañ. réew bu la gën a baax koom moo la gën a baax réew bu la gën a néew koom-koom moo la gën a suuf Sénégal amul koom-koom. loolu mooy bilan Macky Sall. su doon nag lajj na li muy lajj ba pare waaye am dignité am lu muy seet ak lu muy jomm ne comme wóolu nañu ma jox ma réew mi naa xool lu may génne gën a rafet te du ma fitnaal réew mi noonu la gor di doxee waaye bu ko mënul nag dinañ ko jëlee ci nii wala ci nële ci nii wala ci ñële 11 mois moo fi dese Macky Sall incha dina jóge ci bopp réew na nax boppam nag di wër ñu koy dajaleel ay nit xaalis jeex ñu def ko ci muy fëgg dënn ci élection yi yàgg 47% la dem mbuxum na sàcc nañu élection bi bañ nañu waaye 47% la am ci élection bi ñu génn 46% bu ñu demaatee élection du am 30%. waaye da ko dul fekkee sax da dul bokk parce que mënul nekk candidat. constitution bi leer na bu ko xamee wasalaam bu ko xamul nag mbir mi jaral nañu na nax boppam rek ndax àdduna bi yëpp ñu xool li xew Sénégal
te ñoo ngi waxtaan ak àdduna bi yëpp nag ndax dañ ko bàyyi woon mu féete bitim réew mu dem wax fa ñii ay terroriste lañu ñii dañoo contre Occident ñii dañoo bëgg lii waaye fen bi jaaw te sàcc lu raw jarul yàqi nelaw na xam ne loolu yëpp jeex na lii muy def yëpp ndax boppam xam naa ni tàggatoo lay def tournée tàggatoo lay def waaye février 2024 Macky Sall sera président de la République du Sénégal soobee yàlla moo tax waat jeunesse boobu li tax ngeen jóg ak espoir bi ngeen am ci projet yi ñu leen projet bi ñu teg seen kanam moom la Macky Sall ko dakkal ndax dinañ ñàkk ba Macky Sall dakkal ko ak ku mu munti àndal nag dinañu fekk fii li wane ni daf ko bëgg a dakkal te yéen la Macky Sall yéen jeunesse dara defalu ko jeunesse dara rawatina nag jigéen ñi muy mbootaay naan day déclaration di wax kenn xamul lu doon lan la fi defal Sénégal jigéen ñi tey ñoo gën a sonn ci Sénégal boo duggee ci dëkk yi seeram day daw jigéen ñi condition yi ñuy dund ñoom ñu toog fii fëgg ay milliards seeni séddoo kenn xamul ñaata milliards lañu séddoo moo tax ñu bëgg a gëmloo nit ñi jaral na leen seen bakkan parce que ragal nañu luy xew gannaaw bu ñu ñàkkee nguur gi waaye dañ naan ku aju day bañ ku teen bu ñu tegoon seen tànk fi ñu ko war a teg yor réew mi ko rek tey duñu ragal waaye nekk ci dóor doone rek ba pare ne kenn du ko wax du ma dem sama yoon dinañu dem soobee yàlla waaye lii firndeel loolu mooy li président di wax léegi révision ordinaire la waroon ko def juróom benn weer Macky Sall mooy Sénégal ko neex lay def nee na moom révision benn weer la koy def parce que yéen la bañ ngeen dund parce que xam na ni ndaw ñi ànd ñoom te ndaw ñi ñooy 65% de la population sénégalaise mu ne kon primo inscrit yi nga xam ne doog a am ñëpp naa fexe bu ñu bind moo tax mu ne da koy def benn weer ci lu waroon dem juróom benn weer kon jeunes yi yéen a war a porter combat bi ñu ànd ak yéen ñu xeex ko mu jeex nu mu métti nañ ko xeex benn yoon mu jeex ndax bu ñu lajjee nag ba Macky Sall def li mu bëgg réew mi dañ toogaat ay at yooyu suñu gët rek la ñuy yor am na ko léegi exemple réew yooyu ñuy wax les pays de l'Est ñoo gën a métti fi foofu ndax xamuñoon dem ba léegi sax daanaka xamuñu ko waaye Géorgien bi seen président jëlee loi bëgg a tënk presse bi ñoom ñëpp dañoo génn sotti nañ leen ndox dóor nañ leen gëral waaye ñaari fan la ñu def gouvernement bi retiré projet de loi bi Macky Sall li jaay doole yëpp amul dispositif bu mën a tenir ñetti fanu manifestation Sénégal ñetti fan Sénégalais génne manifester Macky Sall attanu ko kon nag bu yabee waxambaane ci doxin nga la Macky Sall moomul réew mi groupuscule bu ndaw àndal moomuñu réew mi ndax tekk lu bëri yàlla xam na ko moo tax ñu ne nun de li ñu wàll dinañ ko def waaye dañ koy ànd ak yéen askan wi loolu moo fi des mu des nag ñaari message yu bëgg a adressé benn bi ma koy wax magistrat yi gis naa dem président naan day def di wax ay wax man Ousmane dinaa continuer nommément magistrat bu fi def lu dul yoon mu tudd ko ndax du ngeen yàlla yonent nit ngeen ñëpp dëkk ak nit ñi askan wi moo leen di fay salaire da ngeen nekk seen bulle foog ni yéen ay exceptionnel ngeen quoi yéen nit ngeen bis bu ne ngeen lor nit ñi ci lu dul dëgg loi ne lii la ngeen bàyyi ko def lii parce que dañ leen jox commande ba pare ne kenn du ci wax pourquoi du magistrat yëpp nag mais magistrat bu deful naka noonu ñu wax ko man maa Serigne Bassirou Gueye man maa tudd maa xam Diallo man maa tudd procureur bi dem temps yi nu mu tudd sax may wax mu naan il faut du courage xaw ma lan ñàkk courage weesu gannaaw une fonction di teg nit loo ko warul teg bu xat weesuwul loolu Amady Diouf man maa ko wax les actes qu'ils ont posés sont des actes lâches rien à voir avec l'exercice de la profession de magistrat te dinañ leen indexé nag
ku fi def noonu ñu indexé la ku ko bëggul na nga tegu ci yoon def yoon ndax kenn ëppalewul Sénégal fii kenn ëppalewul sa morom da ngeen di def loo xam ne seen i magistrat yëpp nee nañ lii du yoon avocat yëpp nee nañ lii du yoon professeur d'université nee nañ lii du yoon ngeen toog bëgg a lor pare ne kenn du leen indexé Sénégal réewu jàmm rek mais su doon yeneen réew yi nit ñi rek nañ ko bu yàgg saa su réew mi tàkkee ay magistrat ko tal ci décision ñu jël te waruñu ko woon jël même rapport wax na ko li xew 2022 ba ay bakkan rot ci su magistrat defoon seen liggéey bakkan du ci rot ñoom ñooy ñan xanaa duñu nit ñoo xam ne yéen a jàngandoo foondoo di lekkandoo lépp ñu bëgg a teg seen bopp xam parce que nee nañu ñoom daal am nañu benn prestige boo xam ne lu leen neex ñu def nit ñi duñu ko nangu nag te bu ngeen bokkee ci xeex ànd xeex ak yéen bu ngeen jëlee parti di politique ñu face à face xeex ak yéen parce que moom leen réew foofu la Sénégal toll ku bëgg a jàmm da ngay jàmmal ña ca des jàmm mu nekk à sens unique bis bu ne ñu jàpp deful dara benn waaye koy jàpp dóor ko mandat dépôt dem toog këram moom ak njaboot naan di lekk ceebu jënam loolu fan lañ ko teg loolu ban rapport la ak magistrature il faut que ça s'arrête ñun ragaluñu leen de te xam ngeen ni ragaluñu leen suñu respecté institution bi lañu respecté mais les choses ne vaut que par rapport aux règles qui la régissent et qu'il faut appliquer de la manière la plus conforme à l'esprit et à la lettre bu ngeen ko deful ñu wax ko te ci réew mi ngeen dëkk ñun ñëpp di féliciter di encourager tous les magistrats qui résistent encore ndax bëri na dernier mouvement bi tous les magistrats qui disent non ñoom lañ jël yóbbu sànni fu sore dem jël ñoo xam ne ñëpp xam nañ seen jaar magistrature ñi ñu yóbbu leen rappel pour que décision bu amee en première instance ñoom ñu confirmer en appel wala ñu infirmer ko en appel ñii ñu yóbbu leen en première instance pour ñu recomposer une chambre mën a am li ñu bëgg parce que ñu fa ne ko nangu mais loo xam ne dafa ne Sénégal yëpp nga koy gis magistrat nag ngeen jéggal waaye magistrat bu fi doflu Macky Sall day dem de jeex na 11 mois moo ko fi dese su dee 500 yi ñuy yokk seen salaire moo tax ngeen jël ay décision xam ne tegul fenn dama jàpp ni jaru ko te ngeen mooy di lor nit ñi ngeen di lor njaboot di yéen te seen njaboot ñoom ndax dañoo am njaboot ci deret waaye am ay millions voire des millions de personnes ñu ànd ak ñoom yow nga tëju sa bureau taal sa clim ne kii dinaa ko tere nekk candidat kii naa jël décision ba pare foog nañ la seetaan du fi am de ma teel leen ko wax du fi am ñi may mujjee nag mooy les forces de l'ordre Macky Sall jarul yenn yi yéen ñëpp sénégalais ñëpp koo ci gis mu sol taxaw fii ngoon da ngay dem gis ko def stop nga dugal ko doo xam ne waaj la nga yóbbaale la man de policier la wala gendarme la réew mi ñoo ko bokk d'accord da ngeen def seen liggéey d'accord vous appliquez des ordres mais personne ne vous transforme en assassin, vous n'êtes pas des assassins. maintien de l'ordre lañ leen sant waaye du tiire ci ay nit leen rey bu leen ko nangu dara jaru ko ci àdduna surtout ñi leen koy def ñoom ñëpp ay milliardaires yéen seen salaire 90 000 francs ñu dagg leen ci 20 000 francs la ko nga ñibbe 70 000 francs ñu teg la ci àll bi naan la dóoral sa frère dóoral sa baay bu leen ko nangu Macky Sall jaru ko ñi mu ànd ak jaruñu ko